وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور قل يا ولي يا بدي ko defaroon ngir mbooloo mi yëpp fu fi waay jógee te dim jullit boo ñëwee mu doon sa wàccukaay nga yem fa ak ñëpp noonu it la meloon ginnaaw bu fi jógee itam ñi ko wuutu woon ka ca jiitu mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bi yebal Sëñ Mbacké Madina moo fi lay jullee ñu dem ba kër gi doxe ni mu doxe jamono ànd ak moom ba soppiku am soppiku kër gi am te mel ni dellu woon na ci ay loxo yoo xam ne ñoo yilif ci ay jamono yàlla di ko womat day gudd ba mu duggaat ci loxoy Sëñ Mbacké Madina ni siroon ci moom Sëñ Mbacké Madina na ko Sëñ Modou Moustapha sàkkoo woon ñëpp bokk ko noonu it la ko bëggee woon delloo ko ci turu Sëñ Modou Moustapha ak ca xew ba yàlla dogal mu mujj ci turam bi ñu demee ba Sëñ Mbacké Madina mi ngi ci kayit yi yeex na ci bi tàbbi ci loxo bi mu daataan dem sëñ Cheikh mi moo ko saytu bi ñu fi waree dikkit may yebal ma dem ci magi kër gi ku ñuy wax sëñ Cheikh Lo Sénéma ñu nañ dem ci sëñ Aliyun sàkk fa ndigal ci mu xam ni kër gi kër sëñ Modou Moustapha gi néeg bi mu fi daarale ak ñu baax ñëpp it néeg baa ngi fi ngir ñoom waajal na bu ci amee ndigal ba noppi sëñ Aliyun ñu dem Daaru Nahim par fekk ko Mbacké boo demee xam naa yéene jëcc Sëñ Mbacké Madina amoon mais leen ko moom it xam nañ yéene jëm ci am nangul nañ ko ko na ko toppatoo sëñ bi ñëwee ànd ak mbooloo murid yi yëpp mu wéyal la fi wéyal baaxoo woon it bu fi dikkee waxtu yi itam dajale mbooloo mi dénk leen ñu sax ci njub sax ci jaamu yàlla loolu tax loolu it dañ ñu koy yabal si nu di fi ñëw loola lañ doon dund yàlla defaloon nañu ci tawfeex yi ñi fi fekkit ay doomi soxna yu bëgg alxuraan lañ te am diine di fi sàkkoo it lu ñuy suturloo ci lu jëm ci seen àdduna yàlla defal leen tawfeex am na ñoo xam ne étage nañu ci dëkk bii ci kër garab yi lañ ko liggéeyee loolu nag day delluwaat lépp ci Ahmadul Moustapha ndax lu fa jëriñoo rek am na ci wàll ndax moo ko sabab loolu waaw ñu am mbégte bu baax ci daje gi ñu fi daje di yeesal koo xam ne fii lañ ko daa yebal mu di fi jiitu si ayit korite ak tabaski ñu ci nettali léegi nii amoon na fi bis boobu nee na dafa ñëw di julli si te liy firndeel ni ñëpp fi lañ daa dal waaw damaa ñëw ñuy waajaay julli gi Cheikh Abdullahi bu Sëriñ Bamba fanaan si fi Sëriñ Abdou Dër bi fi fanaan see ñu xëy war a taxawal julli gi nee na booba ñi ñu ko yebal ci ñoom xalaatuñu keneen di jiiti julli gi ku dul Sëñ Mbacké mi ñu fi yebal moom ci boppam it cër bi mu jox Cheikhul Khadim jox ko waa juróom yooyu xalaatul di ne ci kanamam ci lu dul ndigalam te du ko sàkku moom du sàkku ndigal ci moom loolu moo ko waxal boppam mu fas yéene nee na bu dara desul lu julli gi moom Sëñ Abdou koy jiite waaw
comme sutura si yàlla si mu ko suturaal sa ñab suturaal gaa yi nga xam ne ñoo doon taxaw te bëggoon Sëñ Mbàkke taw nee na dafa sóob taw boo xam ne ndox mu baree bari ba muy séwét julli wees kon nag ñëpp la yàlla suturaal waaw suturaal na ko moom ci diggam ak waajur yi suturaal na waajur yi ndax buñ demoon ba julli gi ñëw mu bëgg koo joxit ñeneen ñoom du leen neex waaye yàlla suturaal leen ñoom ñëpp waaw julli gi ay dit ku ne xam na ni yor la digg bëccëg zawal jàllee booba julli moom xanaa dañ koy beneen waaye bu goog doo doon googa bu dee tabaski la faay naa nag ndax korite la tabaski waaye bu mu ci mën a doon moom boobu wees na ñu ngi séwét moom nit ñëpp weesaaroon nañ ko ne ñibbi sa kër ok loolu sëñ Mbàkke mu ko nettali moom boobu yooyu waxtu moom moo fi daa jullee si yàgg na lool ginnaaw bi sëñ Cheikh bi moo nu fi yebal ñu di fi naafila ci koor di fi jiite korite ak tabaski bii ñu weesu rek ci mujj waaw bi fi ñëwee tekk nañ fi nit ñi nga xam ne ñu bëgg lu baax lañu taxawal nañ fi njàngum alxuraan taxawal fi njàngum xasaayid ñi fi nekk nii di def kuréel yi di ko jàng jëmb sax tey ji ñooy jàng-jàng kon loolu kër la goo xam ni diine ko sos nit yi diine ko sos te dara génn ci Sëñ Bàmba Sëñ Cheikh mii fi nekk dundal na ko bu baax ndax ku ne xam na ne mag la waaye mi ngi dundal kër gi tax na waxtu wii mu ko baaxu xam ni at mu ne moom waxtu woowu lay dukki Dakar manoon naa bañ a ñëw yeble mbaa sax donga yi fi ne mu wéer leen ko ñi di ko dundee la noonu waaye li muy mën a dañ ko ñëwal bopp kon fonk kër gi fonk ndigalul waajur fonk maam Cheikh Ahmadou Moustapha fonk it Sëñ Touba mi nga xam ne dëkk bii lu fi waaye di def di ko yëngu ci diine tey tuddoo Sëriñ Touba fonk nga Sëñ Touba yaa ngi koy teral teraanga boobu nag la bëggul woon muy paat moo tax at mu ne ak lu mën a xew ak lu mu xat-xat ñoo fi dundal si bis boobu ñu jagleel bis boobu itam tudde ko taalibe yi fi nekk ñu jagleel ko Sëñ Mbàkke Madina di ko dundale kër gi waaye itam di ko fàttaliku bi nag mu ci ëpp solo ndax fàttaliku yaar rek da ngay fàttaliku ñaanal ki ngay fàttaliku itam melaw ki ngay fàttaliku te muy sa royukaay nga jéem koo roy waaw melo yooyu nag yiñ ci junj léegi digganteem ak Sëñ Abdou Dar bi bu ci am solo la ku fonkoon kilifa la wax na ni bi mu gësatul Cheikh Ahmadou Moustapha fa mu tegoon Cheikh Ahmadou Moustapha la teg Cheikh Mouhamadoul Fadil ba ci Cheikh Mourtada fa mu tegoon Sëñ Moustapha rek foofa la leen tegaat mosu cee yéesalal kenn ab toogaayam ci mu toog ci kanam Cheikh Ahmadou Moustapha noonu la ko doon dundee mosu cee jub kenn daa jox ba ko jubee ñëpp moom la leen di jox sëñ Cheikh mi yónni ne ma yi xëy na mën naa yëg-yëgul maa ngi jógee Bombali wàcc ci Mbàkke ñëw wut si garage bi cinéma ba néew mu dab ma ci oto jëm Tuuba man gis ma ko daa ma dëkk moo toll ak man rek ne ma wil sëñ bi taxaw may wër mu ni ma duggal ma dugg ñu jëm mu ni ma Tuuba la jëm la ziar sëñ bi day wàññi ko keroog kër Sëñ Abdou Lahad kër fii Sëñ Saliou ne kër googu boobu kër Sëñ Abdou Lahad biñ duggee ci kees gi ñu dugg bi ci tax boo njëkk ak góor gi Fall rek la am sëñ njëkk yow sëñ Fall Madior bi ñu jubee kees googu mu summi daal summi bone kaada bi wàcce kaala gi sëñ njëkk keroog moo jël daal gi ci toppaat Sëñ Laat ñu ngi ko fekk ci buntu yi mu di ko xaar ne groupe ñun ñëpp ku ne xamul nooy def Sëñ Laat ñaar loxo la nga yëkkatiwaale ko ñu ànd dem yàggulu fi ne
ñu del si jaar ci kër gi ci sañ topp tuuti mu jàll Madina la ñu ànd ba àgg mu wax ko yónent kooku nag noonu mu doon doxee ñooñu loolu la dund loolu la gëm waaye mu boole koog nag la sëñ Touba doon wax ci diggam ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dafa coobarewu woon moom sëñ Touba ci liggéeyal yonent bi te yàlla tax wax na ko ci mawaahib ñu koy baamtu ba tàyyi mu defoon ni fukki weer ak ñaar yi nga xam ni mooy at daf ko séddale par juróom-benn xaaj ko bii muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii mu di ko tagg waaye lu mu cay def ci coobare te yàlla tax mu di ko def ba li yàlla sant yonent bi sant ko moom jub mu bàyyi lam doon coobarewu dem ci digalul yàlla roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ci taxañ na ko ci salaatu sitta bi madaxi sitta te hibata maa tisaay jooju mooy tegtale ni lu mu mosoon di def jàngkati xasiida yëpp war nañ ko bàyyi xel bul jàng xasiida mukk waxtu julli jot nga continuer xasiida gi yaa ngi tooñ Sëñ Tuubaa ma taba xel la waxtu woo koy jàng ba waxtu borom bi jiit toppandoo ko ndax moom la daal de bu doon wax aw bayit bañ ne allah bayit wa du àgg fa la koy dagg yemale ko fa dem jooxe ji roy yonent bi jooxe ji farataam ndax da ko war ni mu waree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta kenn koo xam ne nee nga jullit nga ti waru la demul noonu it la ko warloo bu defee la muy coobaree di ko def ngir yàlla ba noppi yàlla rek tax mu di ko def waxtu di julli bi jotee walla waxtu jaamu yàlla bu mu mën a doon te mu nekk farata bu jubee mu bàyyi lu mu doon def am na ko ma wax ni kilifa bu baax nee na ko jëndi naa ay kaas ba tàyyi te kooku ku jege woon Sëñ Tuubaa la di ko yorali di ko liggéeyal ci biir këram nee na fu mu yore table baraada wala cafetière di xelli te baaxoon na di ko def Sëñ Tuubaa fu mu ne yëkkat bu àllaa jotee da koy wacc noonu mu dal ci kaw kaas yi mu toj waaye dootu xelli du àggale kooku nag murid yëpp war a góorgóorlu bu baax ci seen diine ndax koo xam ne foofu la tolloon nga ni moom nga bëgg a toppandoo tey sàggane lam doon fonk wax dëgg yàlla xel mënu ko nangu kon sëñ Mbàkke foofu la newoon loolu lim daa am yére di yaram yàlla seddoon ko li ñuy tuddee xasma nag ku ne xam na na mel teewul donte mu tëralu ko xanaa day xeex ko def yëpp lu tee daral na ko takk leen dem ca jàkka ja julli ji bu jotee kon suñu royukaay waa ngoog kon nañ fonk suñu jaamu yàlla te yàlla rek tax ñu di ko def waaye nañ fonk yu baax yëpp ndax kat wax dëgg yàlla li ko waroon lépp ci diine waroon ko ci bokki jurit yi yëpp def na ñu ngi koy nettali fii ci kër Sëñ Nooru Taal gii mu wasaroon xam nañ ko fii jataay buñ defoon ci seen national te seen Cheikh yebaloon na am nañ ko mul maamun am dafa jógee benn taalibe bu tawat ñu rentré ko fii ci hôpital Dantec mu jaare ne ci télé bi ñuy tolloo kër Sëñ Nooru ñu kii de fii de mooy kër Sëñ Nooru Taal mu ne magum diine la Sëñ ñu ko romb ñoom nee ñu biñ fay dem tayeel nañ lool ci jàdd ko waaye mu ne kii jàdd la bi mu jàddee yëglu mu ne mi ngi fi ki ca ànd nettali mu ni ko sëñ bee ko soo mu ne ko ku may wax mu ne ko sëñ Mbàkke Madina bu dem wax ko nee na mu ne ko bisimilah biñu wàccee Cheikh Nour ubbi saal bi sëñ Mbàkke dugg mu jaxoñ ko canapé bi mu toog mu dugg jàpp dikk ci seen kanam julli fa ñaaru rakka
daal jóg jox ko loxo ni ko xam nga li ma def lu ma ci jublu mu ni ko mu ni ko diine jii day sa toolu maam ko la gis balaa ba ci wanteeg yow dara kon na cee bay aw dooñ mooy rakaa ñaari rakaa yi sunna yooyu mu def kon war nañu bàyyi xel bu baax ci diine ji ak ñam ñoroon nañ ko doon doxe ñu toppandoo leen ndax daa war di dund moom diine ji rawatina nag diine ji nga xam ne moom dañ koy roy ci sëñ Bàmba sëñ Mbàkke nag bokkoon na ci jëmm ya nga xam ne ñu nga doon dundal li taxoon sëñ Bàmba rëdd bii mu doon jaar di ko toppandoo ca ñu baax ña nga xam ne ñoo fi jëkkoon a jaar sosoon fi lim fi sos ñu di ko tuddee tariqa waaye ku ko tuddeewul woon it nga des na ko mën a wax ndax lim ko tuddee nii képp bépp jullit yaa ngi ci biir waaw ndax muridullah la kooku ku ni da ngay jaamu yàlla ñëpp foofu nga jëm kon loo tax mu yaataloon ko noonu ba muy bëgg wax taxawaay bi muy taxawee bu dee ci maasum sëñ Mbay ñoom ñi nga xam ne ay kii lañ dañuy wax position bi mu jëloon mooy yeesalaat li fi ne loolu la jëloon moom Seexul Xadiim ginnaaw yeesal nag day def ay at yu ne muy war ci jullit yëpp bi ci gën a waraat ñun lu sax ci mooy waxtu mu ne nuy yeesal li mu fi yeesal te bañ a taqal waaw sëñ Cheikh mii nag mi ngi ci góorgóorlu li mu man lépp toppandoo ko ci waajuram sëñ Mbàkke Madina ak ña sëñ Mbàkke seqaloon diine ji ci wàllu waajur ak ci wàllu maam ak ci wàllu mageel ñu mu doon ci ñooñu rek sëñ Mbàkke joxal na leen kenn ku ne cër ba mu am ci yow bu dee kilifteef ga la maam yi cër ba mu joxoon maam yi muy Ceerno Ibra Faati li nga xam ne mooy léppam ndax soxna Aminata Mbàkke mi jur soxna Aminata Lo moom Ceerno Ibra Faati ñoo bokk ndey ak baay kon joxoon na Ceerno cër booba waaye Ceerno delloo waatoon na ko la muy doon booba tànk ci kanamam ngir melo bi mu yore xam na ni melow ëllëg lay jiñu ndax alifa nuska jooju bu Seydou doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu jabaaw yëpp ca la ñuy aju ba ñuy tuuti lañ koy tàmbali moo taxoon ba mu koy wax da ko ni alifa nuska wala ibadata wala xilwata tiflan wa hakada nu jabaaw yëpp ñoo ña amoon ay tur ci diine ak i daraja ak i jagle ka ko nar a doon ku ne ba ngay ndaw nga ko tàmbali moom mi ba muy ndaw la ko mag ñi wóolu woon ci ëllëg ni mën naa taxawaay boo xam ne mag bi baax ñi ñoo koy taxaw loolu nag la dund loolu la fi baax loolu yi moo fiy dund ba kër yàlla mu sopp waaye daal fii daal li fi ne mooy diiney kese waaw diiney kese fi ne ñu bëgg a dund diine ba keroog ñu fiy jógee it ñoo fi ne loolu it ci moom lañ ko roye loolu dund ba jóge fi kon nag ñii fàttali ko bisam walla ñu wutal ko bis di ko fàttali ko dana jaadu lool bu fa aw nit dajee ñu xam ni ki ñuy dajee ab royukaayam mbooleem lu di ko woyof jikkoy woyof jikkoy nooy te yooyu dañ koy tagg jikkoy yomb hayinun layin ku yomb la woon ku nooy la waaw nooyaay nag ci waxiin ci yonent bi la kii leeral ko moom sunu borom ni ko yërmaande ji ma sa mbërtal ci sa kaw baatu yërmaande nag baatu raxma luy jur na lu bari baatu raxma day indi nit ki am jikko yu baax dana ko joxe foo seen nit ku bari yërmaande borom jikko yu baax la faaw mu nooy ndax bëgg ki ko séenee ci daraja ji ko yàlla jox mu nooy ba man koo ñeme ba man koo jëriñ ba man koo jëriñoo mu man koo jëriñ kooku
moo tax fa bima rahmatin min allahi linta lahum kon koo seen mu nooy xamal ni nit ku bari yërmaande ku bari yërmaande ku ne da nga nooy sëñ Mbàkke ko nooy sëñ Mbàkke daa mel kon noonu la melal ndax ndeysaan sëñ Abdourahmane Mbàkke Abdul Xuddus dañaa nekkoon ci keppaaram waaye dañu ay jikko doon nañu ko sëñ Mbàkke ngeen nekkoon ci keppaaram sëñ Mbàkke yàlla nag dimbali na ko lool moom wax dëgg yàlla ndax mbooloo mu bari jaar nañ fi moom ànd ak jamono ak soppi ko ba bi mu demee itam daraam soppikuwul mbooloo mi itam foo ko tuddee walla nga tudd sa bopp ni ca nga bokk wax dëgg yàlla yàlla suturaal na ko ba melaw ngay joxe kenn du ca man dara lu dul dëggalal ko loolu it dañ ci daa soññu ñu mënu daa booleel di leen wax ni leen nañ ko dimbalee ñu bañ a weddi li ko nit ñi dóoral lu ci am solo fexe ba li ñuy dóoral sëñ Mbàkke Madina ci melo nga ni ca nga bokk nga bañ ko weddi noo koy bañ a weddee mooy melo wañ ko jox fu ñu la gis ba ni ca nga yaa xam noo ca doone taalibe nga ci wala doom nga ci wala sët nga ci wala yaa xam lii nangam la ca mooy sëriñam mooy nangam ñu xool ko ndax loola mi noonu melo yu mu dégg ni noonu la meloon kii ndax wane na ci dara ndax dañuy wax ni ab sëriñ war na boo ko xoolee boo ko gisee sa xel dem ci yàlla loolu nag mooy meloo moom nag meloon na melokaan boo xam ne ku ko mës a gis ku ne sa xel dem na ci sa borom subhaanahu wa taala kooku nag mooy koo xam ne war naa doonub sëriñ ca ñam jamonoon teel ku ma doon wax ni nettali ni ma dafa toog ak Abdou Diouf soxnaam am na porte sëñ Mbàkke Madina bu siiw ma nga ca taabalam keroog nee na dañuy añ mu naan wàlli nga nit ku baax a ngi di ko joxal di wax lu baree bari loolu gannaawam la mu ni ko man sax danaa woo famille bi yëpp ñu may leen audience ndax ma feddalante ak ñoom coloré ko waaye yéem na ko ca waxin wa lool moom soxna sa kanam nee na ko ba ko noonu da te moom moomu bokkoon nekk ci biir palais la ma ko neeti lay wax jàgg na ci koor waaw loola it ca koor yow digg boo ca na mu ko waxee woon it audience boobu am na kon la mu doon wax moom loolu dëggal na ko waaye li ci am solo mooy ñam woowoon muy Serigne Cheikh ak njaboot gi ñëpp a demoon gis na ni ñay xool lañ déggoon ci Sëñ Mbàkke loolu lañ gis loolu nag mandarga la moo xam ne yàlla na ko fi yàlla saxal waaye taalibe yi itam ñu góorgóorlu ci bu baax maa baaxub sëriñ nag du tiitër waaw maa baaxub sëriñ maa fi gënub sëriñ na nekk ci yow ndax itam dana tax nag nga dëggalal sëriñ ba yañ koy wax ni ca la ne ñu xam ni loola am waaye boo ko gënlee te gënoo it du la jëriñ dara boo ko gënlee woon ñëpp it te yow la ngay def gënu xamal ni jotiwu leen dara waaw dara waaw ndax sëriñ moom royukaay la du ko ñuy jaamu du ko ñuy dabu yaa yooyu yaar nag loo ko ci def ci sëriñ te mu nangu ko waccal du sëriñ ku la bëgg a jariñoo la mbaa mu bëgg la alal te loolu dara jëru ko waaw kon nag yàlla tawfee xal na ñi ci aju woon ñëpp yàlla tawfee xal na leen ñu ngi góorgóorlu kon soñña la ak fàttali yàlla nañu ci jiital suñu bopp na ko aaya ba waxoon mu bañ noo daal wa ta'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab cey lu leen te amul xel afala ta'qiluun ndax du ngeen xelu ba li ngeen di wax ngeen ne ci nag dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñëpp sax ci melo waaw te di ko dund di ko dundal di ko dund di ko dundal ndax nag dañ xam xel yi ñun ñëpp nag kenn nu fi indi woon moo nu fi jëlee moo nu fi yorit
te dana wéet ak nun nam wéete woon ak nun ci ba ca kenn doonul dara mu dugal nu ci roq bu xat loolu mooy ba muy bind moom yàlla kenn néew ko bindee ko nii bi mu koy indi néewuñu ko woon mukk fii lay jaar ak fee moom moo jaarale nit ki fa ko soog ba mu ñëwee ñun ñi ñëpp ku ci am doom yàllante nga dëkk ak moom daa iman ci sa kër xamoo kañ la màgg day da ngay toog ñi di ko yëkkati muy jéem a dox ba taxaw nga dem ba bu la mboqee doo yëngu ëpp la doole foofu te dara nga ci yëgul ka ko doon def nag moo wéetoon def ko ñuy xëy ba ni jóge na fi ñu taxañ ko dugal ci suuf ñee naa noppalu nag ñee wuy ji ne borom beeg ñee dem na àjjana ak yëpp dara wéru ci noppalu nga moom góor ndax bu fekkee bi muy ne ci àdduna góor-góorlu woon ci la ko war day sonni waaye du noppalu waaw kon li nuy sonal li nuy noppal ba buñ nee noppalu nag mu wér ci nun ñen nga xam ne nun nooy noppal mooy ñu jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala bañ ko bokkaale di ko wéetal te xam ni moonu moom kenn moomu nu dul yàlla yu baax ñii nu yàlla taw feexale nag dañ leen toppandoo buñ doyloo rek seen baax ga baaxuk jàmbur boo ko doyloo it boo duggee ci baax balaa baaxam ngaa agsi ci yow suñ mbàkki mii de moom daana wax lu ni mel ramm am na waaye daa yeex ku ne xam na ni nit ku xëyee fitna ci bisu àdduna bii ba ñuy julli gee mu ne ci fitna ka koy mën a ramm ka ko man door caa joti xaw naa dee bañ ko daa sàngal te boobu bis bii nuy nekk ni dafa gàtt yaay mënees na fee daj fitna jooj bu doon luy rocci bakkan sax mun naa rocci bakkan bis boobee nag dafa yaatu nañ ko organiser it mooy ni ñu organiser bis yi rek borom bi nee na manoon na koo tollaleeg suñ bis ñi àtte yi ci ñun ñëpp waaye def ko xam si ne alfa sana la koy def loolu nag alxuraan la waaye boo ñu taawee lu neex waaye moom juróom fukki junni at la wax loolu nag benn bis bu ko diiree nit ñi xëy ci sitne yooyu di kalang-kalangi kenn talul kenn yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani mu far ca teg ni li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ku ne am nga fa problème bu la doy sëkk la wax balaa nga koy régler bay jot keneen bu dee ci suba la dañuy dem bañ julli gee ba noppi nga xam ne foofu la ñuy toll boo ko dontale foofu la ñuy tàmbalee jéggi siraat foofu la ramb di amee kon li mu wax ni ramb dafa yeex lu yeex la nit ki néewul ci bàmmeel ñu fekk ko fa ci barsa yowmal xiyaamam ju jëkk di ko ram kenn du ko fa sa dara yu baax yam doon def rek moo ko fay sa tontu lu jub Sëñ Tuubaa ne bu tontu jubee dootoo dajeeg dara loola naqari tontu lu jëkk loolu nag mooy yowmal xiyaam ji jëkk moom la na doon jinjël fële ca téeréem benni idil qiyaamatu qiyaamataani zuhra mamaatu kulli ma insaani wa ba'daha al-kubra wa tilka naftu fi suuri laa yaatiima bi ay fasqu nam ko ñaane yal na ko yàlla defee noonu te loolu kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ni fàttaliku moom loolu lay jëriñ yal na yàlla def ci ñun imaan ba buñ na fàttalee nu mën a fàttaliku ndax wa dakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin la wax ni muslimin tanfa'ul mu'minin la wax ku amul imaan buñ la fàttali woon day jaar si nopp rek jàll boo toogoon ak kani melit ba nga ni moo jógee roy kayit boo jógee da ngay am ginnaaw imaan néew dara du sax ci xol bi bay mën a wéy kon yal na yàlla def ci ñun imaan fàttali yal na yàlla def buñ nu fàttalee nu fàttaliku fàttaliku gi ci gën a foor mooy gu alxuraan moom dañuy wét bis boo xëyee mën a jàkkaarloog moom mu fàttali loolu nag bu fekkee noo ngi koy doxal adduna ji am duñ ci am muskile amul problème ci adduna ndax lu ne da nga koo delloo yàlla te yàlla la doon sàmm ba indi la fii di la jox li ngay am sa wërsëg bi kenn mënu ko dogandi marché baa ngay nit ñi jëkkante jëru ko boo xëyee rek sa warugar la waaye bul jàpp mukk ni kenn mën naa dogandu sa wërsëg am na koo xam ne ba muy jóg xamut fan lay jënde waaye ci yow lay jëm romb ñu bari ñuy yor la nga yor amaana sax ñu gën laa yombale waaye ci yow lay ko yàlla joxañ ko ba nga mën a jël la nga yore ci la nga war a am ci moom
amul kuy xëy koo xam ni mën ngaa waat ni dinaa waat ci ali nangam waaw ku la ko tàndaleeloon bis dina dikk muy boo xëyee suba da nga am nangam dara lam la wax nii yàlla naru ko doo ci jot yàlla mag mooy nar moom lay neex nañ fexe ba lay neex yàlla na dëppoog suñu xol lañu fas ci yàlla bu ko defee yëpp ay jàppal ñii wéeru ci yàlla ñëpp amuñu problème muy àdduna te duñ ko am ba àllaaxira sëñ Mbàkke mii da caa bokkoon tey jii réew dëkk bi ñu nekk yaari kër yi mu fi am wéeru ci yàlla daw jaabanti fuufan fam toogoon la toog ñii wax di wax ba yëpp te yemb ci loxom te yu mag ba kër yi ku ko doon jaay tey ji ay milliards la bu ko neexoon def ko ba mu ko lijjantee mu jaay ko bañ ko lijjantee mu tegi ci loxo bu ko neexoon def ko ay milliards tey ku ne taax ci ñi ko moom waaye nag nii mu mel moo ko gënal ndax bu soñoon lu waajuram mu Seex Muhammadul Mustafaa doon def ci lu baax bu sañoon dana def lu ko ëpp bu ko mane am na koo xam ni te dëkk bee ma ne Daaru Minam moo fa indi woon suñu waajur moo fa indi Seex am na fa koo xam ne dafa baayam dafa joxoon kooka ab tool dogal ko mu jógee fa doomam wax ca ak moom mu dem Madina di ko kalaame ni ko diw de baayam damaa joxoon tool mu bëggoon am lettre ba man mii la ko jox ni man naa woo kooka naa ko xamal ni ko bu ko baayam gën a bëgg lu baax loolu wax de nee ko bu ko baayam gën a bëgg lu baax noonee ko baayam defe woon na bu ko gën a baayam gën a bëgg lu baax delloo ko toll ba mu ñëwee ba ma ko jàngalee ci kanam lettre baa ngi ma denc ba tey moo ko bind ci loxoom waaw kon moom jàngale na kenn ku nekk bu la wóoree ni sa baay daa bokkoon ca ña gën boo gënul rek yaafus nga boo gënul ab yaafus nga ngëneel nag néewut ci alal ju bari ngëneel mi ngi ci jikko yu baax ndax loolu la yonent bi gënee ñëpp wa innaka la ala xuluqin azim kon sëñ Tuubaa aaya boobu jël na ko marx bi mu doon def ci muqaddamatul amdaax ku ne gis na ni yàllaa ko tagg moo tax mu doog woon ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir roy borom bi subhanahu wa taala waaye lépp nag wane ay melam képp la woon ngir rek nu mën koo roy moom la ci sëñ Tuubaa moo xam lu mu si jublu wallahu alam ak moom waaye loola ca la ke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci wax yu bari la bista siyaab al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajasa al kulla wa salaamu aleykum وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر قل يا